di ñaanal tamit Cheikh Mouhamadul Mountakha suñ borom yàggal ko te wéral ko ba lépp lu mu yéenee liggéeyal sëriñ bi suñ borom may ko fan wi ak wér gi ak kàttan gu matale tam ànd ko njabootuk sëriñ bi ñépp noonu lañ koy ñaanale tamit sëti sëriñ Touba yépp di ko ñaanal tamit boroom barab bi di sëriñ Hamzatu kon dafa mel ni waxtu wi dañoo jot ñu santoon nu am ay tomb yoo xam ne dañu koy jëmale ci xasida yi sëriñ Touba yi te loolu waxtu wii ñu toll yàlla na ci barab bi ak li ñuy dëgmal mu jëm ci màggalu xasida yi kon laaj na buñ ne màggalu xasida yi ñuy màggal ñu indi ci tuuti ay leeral ci nu ñuy def ba jariñu ci walla yoon wi nga xam ni ku ca teg sa tànk dox jëm ca dana yomb lool nga dajeek ndimbalal sëriñ bi kon la ca jiitu ci niñ cey jariñoo mooy yéene ju sell ngir jëmmi suñ borom tabaaraka wa taala nga xam ni yéene ju sell jooju ci xol lay aju ndax ab xol mooy yéene nit nag bu yéenee du doy faawu lim yéene am na ci yoo xam ne dana ko tudd ciw làmmiñam ginnaaw bu mu ko tuddee ciw làmmiñam laaj na tamit ni mu ko tuddee ciw làmmiñam mu di ko jëfee ci ay cëram kon yéene moo ci jiitu bu dee xasida yi sëriñ bi mooy xasida mooy ab jublu lañ koy firee waaye jublub kan jublub Cheikhul Xadim ci diggam ak boroomam moom lay doon waaye lu ci mën a xew mooy ki koy jàng moom war na ci am yéene ju sell nga xam ne yàlla rek la ciy jublu du ci jublu xëcc jenn daraja wala am lum cay jiñ wala pañaxtiñku àdduna leneen la ca tege mooy jëfandikoo teggin yu ñu gërëm sëriñ bu mag wax na ni mbooleem yoon yi nga xam ne ñoo jëm ci yàlla nee na toll na ni nokki mbindeef yi waaye dafa gis ne teggin yu ñu gërëm moo ci gën a mucc ci àggale nit ki ci boroomam kon ginnaaw boo amee yéene ju rafet ci xasidaa yi la nga cay teg mooy boole ko teggin yu ñu gërëm leneen la ca tege tamit mooy ak sàmm nag lu jafe la ci jamono bii yàlla na ko suñ borom jàppandalal kon dafa wax ne yéene moomu